salaamaaleykum mbokk yi ziar naa leen bëgg leen dina jox seen wàccuwaay bu baax a baax suñu nuyu suñu mbokk internet yi du nuyu waa Jolof TV gi yëpp naa ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax tey boo leen gisee ne suñu taxawaay tey ñu ngi Kaffrine région de Kaffrine lan moo fi xew ñu ne journée mondiale de théâtre moo fi xew théâtre kat yi seen bis bu ñuy màggal mooy le 27 mars yi journée mondiale de théâtre fii ñu taxaw nag mooy Kaffrine ci buntu centre culturel bi gars yi si biir nag artiste comédien Sénégal gi yëpp daanaka ñu ngi Kaffrine tey kon tey dañuy dugg jàkkaarloo gars yi waxtaan ak ñoom gisoo tey c'est le 27 mars bi journée mondiale de théâtre kon sama gars yi teg leen seen baaraam Jolof TV da leen abonné wu nag di partager di commentaire sama gars yi kon mu leen ko waxee woon tey ñu ngi fii Kaffrine journée mondiale de théâtre bi tey ñu ngi fii centre culturel bi boo leen gisee fii suñu jekkuwaay bi suñu taxawaay bi xam ne centre culturel bu Kaffrine mu ngi nii kon ñu ngi àgg si sama gars yi waxtaan ak sama gars yi ñu journée mondiale de théâtre bi nag tey fii la Kaffrine ak Jolof TV waaw effectivement Thiada depuis ay at mu ngi liggéey mën naa wax ni ñu ngi ko sosoon ci atum 2013 donc 2023 bi lay am fukki at te incha allah fas nañu ko yéenee màggal pour wan Sénégal yi nga xamante ni Thiada liggéey na ko si 10 ans yi amoon nay jamono waa Kaffrine xamuñu woon waa Jandeer waaye ren gis nga waa Jandeer a ngi fi waa Ndande Fall ñu ngi fi waa Saint-Louis ñu ngi fi waa Kaolack ñu ngi fi waa Ndofane ñu ngi fi waa Dakar ñu ngi fi waa Toubab Jalaaw donc Sénégal gi moom moo daje fii ci Kaffrine pour célébrer seen journée li ko waral nag moom mooy acteurs yi dafa amoon benn philosophie bu ñu amoon moom mooy le théâtre partout et pour tous mooy dañu gis ni théâtre war nañ ko mën def fu nekk ku nekk war na ko mën def di ci gis boppam donc loolu liggéey boobu ci la Thiada nekkoon donc ci fukki at yi yàlla dogal journée mondiale théâtre ñu teew fii tey kon dafay am solo ñu waxtaane yenn mbir yi quoi. waaw xam nga Thiada kuréel la kuréel la boo xamante ni tey dafa boole ay artistes maanaam bu ñu waxee ay artistes maanaam ay compagnie la Thiada boole ay compagnie yoo xamante ni ñii dañu nekk Mbour ñi nekk Kaffrine ñi nekk Dakar ñi nekk ci yeneen régions yi ba Touba parce que bu ne Thiada national fépp la mais su fekkee ne Thiada dem na ba jël journée mondiale parce que journée mondiale du théâtre Dakar rek la daan yem da nga daan gis maanaam bu journée mondiale jotee artistes yëpp dajaloo Dakar ñii Sorano ñii Grand Théâtre mais tey bu fekkee Thiada am nañu liggéey bu toll ne tey ñoom ñu jël ko di ko yóbbu ci yeneen gox-goxaat yi waaw loolu mooy yoon parce que li tax boo dee xool ñu ñëpp ay artistes lañu te artistes yi maanaam théâtre bu wootee fépp fu comédien nekk rek xëy na théâtre war na fa def théâtre ñun artiste comédien lii la ñu xam maanaam suñu bis bu ñëwee dañ ko war a matal sëkk ak Thiada da ngay gis ne carrément ñu ngi matal journée bi boo ñëwee da nga fi gis théâtre gis nga fi ay formation gis nga Samba Mballo gis nga gars yi gis nga ki nga xam ne mooy suñu président dégg nga li mu wax waaw ñun théâtre la ñu xam théâtre la ñu bëgg kon tey journée mondiale bu amee Thiada defee ko nii dañ koy sant yàlla waaw ñëpp gis nañ ne chaque année da koy daal di génne dem yóbbu ko ci dëkk yi yemalu ko Dakar kese mi ngi partout. Thiada tey ba tolloo fii dama ne Baye Daouda am na si ngan di part de responsabilité naam dëgg la daf ko jëlee si Babacar Sy bi tey moom moo fi nekk mais tey moom moo ko décentralisé ba région yëpp ka nekk mën see gis sa bopp te lii ba yàgg la woon Thiada du caagin ne daxaa concurrence wala nangam déedéet am na yeneen kuréel yi fi nekk bari na mais tey Thiada dafa am taxawaay ba xamante ne nii tey ji heure bi waroon naa fekk mu weesu fii ndax tey boo xoolee tey ji carte membre Thiada yi ñu defar indi na lii si benn région kese la kon yeneen région yi kon ñoom ba ñu ñëwee kon Thiada tey ba taxawee bëgg a def dara si moom la des lenn rek mooy catli mooy que ne Thiada naka état reconnaître ministre bi na xam ne Thiada bokkul ak yeneen kuréel yi ndax li dem ba naan Thiada loolu dafa firndeel la bare ndax tey cosaan yëpp réer na aada yëpp réer na mais tey Thiada moo ñëw dekkal lépp di doxee di ko waxe di ko jëfe kon Thiada moom macha allah daal. waaw taxawaay bu rafet la parce que le fait que ñu décentraliser ko indi ko fi nga xamante ne moom moo di Kaffrine loolu day rafet. ndax Thiada dafa nekk benn association boo xamante ni du association bu ndaw te nekkul association buy doog a juddu bërki témb tamit parce que Thiada yàgg na parce que man su ma fàttalikoo ginnaaw arko bu Louga bi ma bokkoon nga xam ni bi ma nekkee Louga la association Thiada laa njëkk a amaat carte waaw ci laa njëkk a bokk te nekkul loo xamante ni lu tay la lu yàgg la mu nekk nag association boo xamante ni dafa ëmb li mu ëmb ci artiste dafa bari ndax le mot Thiada rek daanaka loolu tëj na lépp waaw tëj na lépp baat bi muy Thiada waaw dafa naa loolu rek dafa ëmb lépp kon lépp luy Thiada ak lépp luy culture
yaakaar naa ni bu jógee rek war nañ cee fàttaliku association bi nga xamante ni moo ñëw moom tudde boppam Thiada te nekk na collectif bu nga xamante ni mën nañ ne 14 régions yi nekk ci Sénégal yëpp Thiada am na fa ay membres. Je suis danseuse mais yàlla dafa def ni damay organiser festival chaque année mais mën naa ni théâtre kat yi ñoo koy couvrir surtout Thiada parce que ñoom dañ ciy jàpp à 100%. ñu ngi ci projet yi ñu ngi ci spectacle yi ñu ngi ci lépp bu doon seen sago sama festival day jëm ci kaw te pourtant mën naa ni sax jiwuma leen ko seen baax rek moo tax loolu moo tax nag bi ma waxee ma ni damay déplacé wu Saint-Louis ba Kaffrine waa Thiada ñoo ko waral parce que seen taxawaay ci Sénégal doy na waar war nañ leen bàyyi xel bu baax parce que ñu ngi yaatal art bi ñu ngi koy defar te formation yi ñuy créer xale yi mënuñu ko comprendre léegi ci kanam la ñuy xam njëriñam. bon boo nee Thiada da ngay wax décentralisation parce que bi ñuy sumb Thiada loolu moo nekkoon njëlbeen bi loolu moo nekkoon njëlbeen bi alors que kon nii suñu ñëwee Kaffrine donc dañu defaat li Thiada sumboon ñu ñëw tey ci Kaffrine nag ci journée mondiale du théâtre bon ku ne xam na le 27 la mais tey dañu anticiper depuis démb ñu ngi fii di def ay séances d'atelier pour que nit ñi mën a comprendre exactement donc journée mondiale du question tëgg ka way wala otesu wala dara mais jëmmal yenn activités yi la quoi. waaw taxaw boobu moom déjà Thiada daf fi nekk tamit pour artistes yi nga xamante ne ñoom dañoo nekk si gox-goxaan yi parce que gis nañ ni depuis yàgg na théâtre da doon am si li ñuy wax ville yi rek te duñ gëstu ñi nga xamante dañoo nekk si village yi ak anciennes communautés rurales yi ak voilà moo tax Thiada jug pour permettre ñooñu ñu mën a am aussi cër si théâtre bi ñu mën leen gis li ñuy def mën a fës. loolu moo tax chaque année si journée mondiale théâtre bi dañuy décider ni dañuy dem benn région defoon nañ ko Mbour defoon nañ ko Mbacké ñuy nii Kaffrine ren quoi loolu mooy taxawaayu Thiada. Je pense quand même Thiada moom amul bu ko xamul Sénégal parce que depuis quelques années maa ngi gis impact bi ñuy def ni ñuy ñëwee ci région yi parce que même depuis 2005 maa ngi ci région yi depuis ma génnee école des arts maa ngi ci région yi. mais j'avoue que présence bi ma gis si ñoom ci région yi gisoo bu ma ko woon surtout nag tey jii lu mel ne 27 mars journée mondiale du théâtre daaw yéen a ngi woon Mbacké mën ngeen toog Dakar jot seen subvention organiser ko Dakar région bu nekk ngeen invité benn troupe mu ñëw mais defu leen ko da ngeen ñëw dans les régions pour que xool seen jeunes frères yi pour wan leen yoon. waaw pour man loolu ñun la rek quoi ñun bi ñu defee li ñu war a def kenn duñu umpale Thiada bi defee li mu war a def kenn duñu umpale ministre bi xam nañu bu baax te li koy firndeel mooy activité bi ñuy def fii moom moo ñu gungee ci activité bi moo génne ci keesam jox ñu ni ma joxee ñeneen ak ñeneen naa leen joxe yéen tamit ngeen dem fa ngeen bëgg a def ko bu ñu sañoon mu gën a bari ndax organiser pendant 3 jours yombul defal transport acteurs yi ñëw fii bëgg leen xam nga lekk beeg naan bi location ay sono location ay chaise ay yu xamante ni yu bëri yu ñu war a am la donc loolu lu war a yemb la waaye comme ni nga ko waxee rek amoon na jamono si ginnaaw amul woon amoon na jamono si ginnaaw bu Thiada déposé benn projet moo du am retour donc bu ñu demee ba liggéey bi ba muy am ba ministère dañu gunge parce que am na jéego bu ñu teg moo tax donc foofu ñu teg na duñu ko teg dañ koy gën a avancé waaye duñu ko teg incha allah waaw loolu moom mooy liggéey bi quoi. maa ngi remercier bu baax a baax Jolof TV liggéey bi am na solo te gis nañ ni lii mooy mbir yi dafa war a avancé te lii moom moo koy avancé lu ngeen ne am na lu xew France par exemple ngeen dem couvrir ko loolu lu am solo maa ngi leen di félicité bu baax a baax di ñaan yàlla télé bi nekk ay télé